Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ayyuhal mushahidin al-kiram, ahlan wa sahlan bikum fi compte Ali Darame. Amuna leen ngeen like ngeen partage vidéo yi ngeen mun ñëw. yow mbokk mu baax mi yow mi nga xam ni saa boo julliwaan rek da ngay tàllal sa loxo di ñaan yàlla pour mu may la wala boole la si ñi nga xam ne yenn sansam daf leen ram bëggeel abshir da nga xam ni yàlla nangu na ñaan boobu yenn sansam dafa wax si hadis mu ne képp koo xam ne saa boo xëyee di nga wax lii 3 fois ngoon di nga ko wax 3 fois saa yoo koy def rek boo ko taxoo ba kere ngay dee incha allah yéen ñaar yéenay tànk mbagg ak mbagg ba kere ngeen di dugg aljanna loolu nag mooy lan daf ne képp koo xam da ngay wax raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasula mbokk yi loolu yomb na raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasula képp koo xam ne da nga koy wax saa boo xëyee 3 fois boo gontee 3 fois te doo ko bàyyi nag da nga koy jéem a taxoo toujours nga koy def boo deewee incha allah yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànk mbaga mbagg ba kerek biir aljanna boo koy xam ngeen loolu yombul yenn saa yi na nga gis koo xam ni dafay dégg lu ndaw loo xam ni mën na defar sa yawmal xiyaam mais dañ si di bàyyi xel kon mbokk mi jëlal li hadis bi nga daal di koy jëfandikoo da nga fexe jotali ko say morom yéen sansam ne ab dallu ala xayr kafaa'il yi yow mi tegtale lu baax da ngaa mel ni ki nga xam ne moo ko doon def donte defoo ko yéen ñaar ñoom yéenay tolloo benn yool wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu